xale yi ñu wax ni ñu ngi lay ziyaara bu baax di la balu àq di la balu àq bu baax di la bal àq ndax soo ba léegi ñu ngi la maintenir xam naa ni waaye yëf yi moo gaawul rek kon tubaarkàlla xale yi wax dafa am bis bu rëy bu ñu sumb samedi ak jàmm ak salaam tey la ouverture bi ñu bëgg ko ubbi nag ci taalibe yi tubaarkàlla dem nañu ci daara yu bari di sàkku ñaan di jàppale yal nañu yàlla jàppale ba bu déwénee mu paase lii ci barke Yonent bi bëgg nañu ñu dem ba ñu defante lu ëpp lii bëgg nga ñaanal leen ñaanal seen marraine ay yàlla dolli jàmm ak tawfeex ak gudd fan ak kawe ca kawe kawe xale yi yàlla may leen def jàmm ak salaam ci barke alxuraan bi ngay def ci seen si ñoom yàlla itam jàppale la bu baax may la kàttan ndax kii ku yore ay ndaw yu mel nii ci def si ñoom diine di leen yore dañ lay ñaanal ndax kooku yàlla ngay liggéeyal ñu ñaan yàlla yokk mën-mën bi ba ngay toog yow it di mën a toppatoo sa njaboot ni nga ko war a toppatooy di gërëm xale yi nga xam ne bañ ma seet seene dañu bëgg def journée pour daara ma rafetlu ko ñëwoon nañ fi seet si la yàlla def na tey ñu fekke ko ba mun a dellu si waat fii andi suñu mën-mën lii nag dañu koy lu ñu jéem la ñaan yàlla mu yokku ba nga xam ne dinañu mën a toog daal ba di defar andi lu bare ci daara bi di gërëm itam soxna Xadi Samb mi nga xam ne bi ma ko waxee rek dafa daf sawar ci yëf ndax moom comme yaayu daara bi ma xale yi waxee dama leen ma daal damay seeti soxna Xadi di ko gërëm nag ndax moo ñu andi ba fii wan ñu yoon bi ñu ñaan yàlla jëm kanam soxna dama ko waaye sànni ci kanam. waaw Adja Penda ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wasallam di sant suñu ñaari waajur ndax lii wax dëgg yàlla bi ñu ci wooyee dañ cee sawar lool ndax suñu liggéey la ñun ñu ngi nekk présidente SOS Daara su nekk association bi nga xam ne yàgg na yëngatu ci affaire yi donga daara yi ñu koy def rek ngir yàlla nag wax dëgg yàlla Serigne Modou yàgg nañ xamante mu nekk ku nga xam ne tam dañoo gis ay taxawaayam ci xale yi gis ni mu leen di toppatoo ak coono yi mu ci am yëpp moo tax ñu sawar ci yow tam ñu ngi lay sant bu baax Adja Penda parce que yàgg nga yëndu ci social kon boo ñu woowee ci social bi tam dañ ciy sawar ndax xale yi gis nañ bu baax li nga taxaw di ko sonn ci social moom moo tax ñu ñëw ne na nga leen jàppale c'est man may xam affaire daara yi xam naa ne sonn nga ci wax dëgg yàlla ñi ngi sant tam Ndeye Marie di sant Aji Aram ak xale yi ñu àndal xale yi tam ñi nga xam ne ñoo moom association bi jóg tey di def lii tam ni ñu tàmbalee lu am solo ak Adja Dieynaba ndax kuy jógee tàmbali def ay activités sociales jiital xale yi daara wax dëgg yàlla dañu duñu def lu dul ñaanal yàlla jëmale leen kanam yàlla def leen mag ñu ngi leen sant bu baax daal di leen ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaara di leen masawu ci seen coono yi di sant bu baax di wax alhamdulilah rabbil alamin ndax ñun lii rek la ñu bëgg ndax kenn ku ne li nga ne lu mën di doon ku la ca fekk di la ci jàppale rek da nga ko sant te lii luñ rafetlu la soxna si moom xam na ci dara ndax yàgg na fee ñëw ñoom nag duma ko sant ndax moom moo war a sant ndax fu mu toll rek lu yëngatu jëm si lii lay wut kon nag bu xamee lu fi jëm si moom ma ngi sant kooku moom ku ko santutit moom sant na xanaa di leen sant rek ci yéene bii ngeen am te yàlla moom dafa xam ne yéene boo yéenee yéene woon million def am junni def ko million la lay fay kon nag yal na leen yàlla fay
xale yi lii ñu sumb yal na ko sun borom àggali fan ko bëgg ci barkeb alquran mi nga xam ne moo ñu téye fii ñun nag dañuy sant bu baax a baax a baax a baax a baax ndax képp koo xam ne kii yënga lañ ne rek ñun sant nan la waxuma la ak ngay jël sa ñaq ak sa taag lépp def ko ci maanaam li ngeen di wax naan ñu ngi jéggulu ñun ñooy jéggulu ndax ñun buñ fi doon fanaan bu fajarit dañ leen di nekk ndax ku jóg na la maa ngi lay seet si moom yow waratu am looy yàkkamti ndegam moom mi jóg dëgg yi ay yitteem war a ñëw moom kooku moom moo war a yàkkamti waaye yow amatoo looy yàkkamti ginnaaw moom moo lay seet si te seet si boole ci di la indil njëriñ ñu nit ñu sant yàlla def lii ab soññ ndax boo nekkee ci dara di ci yëngatu bu ñu dikkee ne dana koy jàppale dangaa war a gën a góorgóorlu yow li nga nekkoon ban di la ci jéem a ñu fekk di la jàppale dangaa war a gën a góorgóorlu jëm ci kanam kon nag wax ji gudd mu gàtt moom ñoo ngi leen sant bu baax a baax a baax di kontaan ci lii ngeen def bu baax di ñaanit ci barke alquran li ngeen ci bëgg yàlla na leen ko soon borom defal ngeen baal ñu àq. xanaa nga demoon ñu ñaan rek balaa ñuy yeewu. waaw yéen de yéen ñaanal ngeen seen bopp ba pare. demoon ñu ñaan rek. waaw ndax ku defal yàlla moom yàllaa lay fay. ndax xam ne ne léegi fii ku yëkkati dara di def fii bëggoo siiw bëggoo dara yàlla rek ngay defal ndax gisoo fi média gisoo fi dara te bu doon ne leneen la tey média bi jóg na fu ne ñu jëm ñu di ko kii léegi nag koo xam ne kii dangaa jóg di def ngir yàlla yàlla lay fay te yàlla na fi ngeen bëgg ak yàlla na ngeen fa àgg ci barke bi alquran li ngeen def yéen ko rafet la lool ndax ay xale bu ñu jógee ak ni jamono ji mel li mu ko dara lu dul maa ngi yëngu li ma jëme ci daara yi xamu de tàggu daara yi xamu de moom nag su ngeen ko defee ndox ngeen moytu di ko xale yi ak sachet itam xale yi bañ ko di laal. waaw timis xam naa léegi tey diñ ko julli ba des na ba rek ba da ngay julli ji yow juma waaw diñ ngeen dem juma léegi tey ñu ñaan waaw defal leen ñaan. ñaan waa ana xale yi am na ñu nekk ci bitti nag nga yéene waale leen. bismillahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كتب عليها ما كسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل كما آمنت على سبيل ما لا طاقة لنا به وما قلنا وما أنفقنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه yàlla na leen suñu borom fay. waaw voilà mbokk yi yëpp yaa ngi ko rek fii mooy fi nga xamante ni moo nekkoon suñu mujjantalu kër wër nañu Yoff def nañu fu ne dem nañu fu ne alors macha allah alhamdulilah yàlla mi nga xamante ne ni